بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد بالبقاء واحتجب عن الأبصار، الحليم الذي لا يعجل بعقوبة على من عصاه ولا يهتك الأسطار، العليم الذي لا يعزم عن عمله حواجز الضمائر وخفي الأسرار. أحمده سبحانه وتعالى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من شهدها صار من الأخيار، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله نبي أيده الله بالمهاجرين والأنصار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما أظلم الليل والنهار. أخوان المسلمين، تجهزوا برحيل فقد تدانت الأعمار، وتهبوا تحويل قبل أن يقع الندم والإنكار، قبل الوقوف بين يدي الله الواحد القهار. في يوم لا درهم ولا دينار، واحذروا الكبائر فإنها من أقبح الأوخار. يا أيها الفتى كن عبد الله لا تعبد المال، ويا شيخ لا تحرق شيبك بالنهار. يا أيها الخاضي إياك والخضاء بما يخدم الجبار، فتفدح نفسك في يوم تشخص الأبصار. وفي الحديث قال عليه الصلاة والسلام: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، وعن جسده فيما أبلاه، وعن عمله فيما عمل فيه، وعن ماله أين اكتسبه وفيما أنفقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp tey baal àq ñëpp di fàttaliwante tuuti rek li Sëriñ Alioune Mbaye doon wax léegi lañuy am luñ ci dolli tuuti rek, mooy ne sharia ak xaqiiqa ni ko sëriñ bi tënkee ci nu gën a gàtt mooy buñ lay jàngal sharia dafay mel ne nit ki danaa la ku mus a dem Touba, mu ne la boo demee Touba jumaa ja fee la féete, am na mbedd yu nekk na lay, boo jaaree fee mooy Daara Xuddoos, na le mooy Daara Minam. loolu wax na la ko, dégg nga ko, am na noo ko xalaate ci sa xel yow. waaye bis bu ànd ak yow nag ba àgg biir Touba ba nga gis jumaa ja fa mu féete, gis yam la doon wax yépp, bu boobaa loolu mooy xaqiiqa bi, lépp mat na. ci jàngale bu gën a gàtt noonu la. kon ñu gisee ci noonu mooy lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy def xam nga da ca am solo. loolu sax moom la ñuy njëkk jàngale ci téere yi nga xam ne nii kuy door a tàmbali sharia moom ngay jàng, moom lañ cay jàngale. nit ku ne at la ngay def danga ca war a xam àtte ba. kon ñu góorgóorlu ci gëstu bi tey xam li ñuy def niñ ko war a defee, ndax mu man ñoo amal njëriñ. ndax nit waxoon fii keroog moo ci am solo. doomu aadama lu muy def lu nekk da ca war a am, da war a def loo xam da koy amal njëriñ. ndax di jëf-jëf joo xamante ni danga cay sonn te njëriñ la lu bari amul solo. kon yàlla na nu yàlla dimbali ban sax ci di jëf loo xam ne dana amoon njëriñ, njëriñul biir ak njëriñul biti. ñu góorgóorlu bu baax. tey moom soj mi moom a xaw a jàpp ba xam naa waxtaan wi du mën a kii, waaye ñu ngi sant ñëpp daal tey ñaan sunu borom mu defal dégg ak topp ak Seexul Xadim. Abdal Xadim